commune u Médina Gounass commune u Ndiarème Limamoulaye ak commune Wakhinane Nimzatt. commune bu Médina Gounass Benno Bokk Yaakaar daal dina am 3330 voix Yewwi Askan Wi am 1610 Wallu Sénégal am 1484 Defar Sa Gox am 376 Jàmmi Gox yi am 397 République des Valeurs am 196 Gëm Sa Bopp am 556 commune bu Ndiarème Limamoulaye mi nga xamante ni Bayti Seye moo fa nekkoon mujjee gaañ bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom ki ko wuutu woon doon candidat am doon Abdoulaye Ba moom dañ ko mujjee dóor ki nga xamante ni mooy Mor Wore Gueye doon candidat Benno Bokk Yaakaar moo ko dóor moo daal di am 2842 voix Jàmmi Gox yi am 347 voix Bokk Gis Gis am 385 voix IPD Liggéey am 221 voix Wallu Sénégal am 757 voix Gëm Sa Bopp am 1014 voix ànd liggéeykat yi am 185 voix Defar Sa Gox am 1794 voix Gox Yu Bees am 438 voix Yewwi Askan Wi am 2389 voix te commune bu Wakhinane Nimzatt mi nga xamante ni Racine Talla moo nekkoon maire sortant bi moom moo daal di faluwaat parce que moom moo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar daal di am 5872 voix Gëm Sa Bopp am 1068 voix Bokk Gis Gis am 460 voix Yewwi Askan Wi am 5459 voix Jàmmi Gox yi am 622 voix ànd liggéey ànd nawle 745 MPD Liggéey am 298 voix Gox Yu Bees am 532 voix Ëllëg Sénégal 2279 IPD Liggéey am 405 voix Wallu Sénégal am 1570 voix ci commune bi nga xamante ni mooy commune bu Golf Sud foofu jàpp nañ ne résultat yi nga xamante ni loolu tendance yi moo ko wone Khadija Mayakor Diouf moo fa jiitu Lat Diop Khadija Mayakor Diouf nag moo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi moo fa jiitu Lat Diop bi nga xamante ni mooy coalition bu Benno Bokk Yaakaar mairie ville bi tam gis nañ ne tendance yi Yewwi moo nekk ci kaw mais ba léegi officiel gul ngir maire bu Golf ak mairie ville bu Guédiawaye mais daal jàppaleen ne information bu nga xamante ni moom la tendance yi wone mooy ko ne Ahmed Aïdara moom moo jiitu kii di Aliou Sall bu coalition Benno Bokk Yaakaar doon itam rakku ci njiitu réew mi Fama Dione. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi